asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar bu wér-wér àndata naag ñi nga xamante ne nii maa leen bëgg waaye ñoom it ñu mu bëgg te ñoom it du ñu jóg ci daray caaxaan lépp loo xamante ne nii rek dana tax a jóg ci lu am solo la ba tax nag ñu seeti kenn dootu ko présenté àdduna ndax ñëpp ko xam waaye nag yokk cere dooli ñeex la rek muy kan taalibe Serigne Abdou Karim Mbacké bi borom global textile moom mi nga xamante ne nii bàyyiwul dara te lépp ku ne nag ñëpp a nga ca te ndax nag tey ñu seet si ko fi nga xamante ne nii moo di place am fas yéene waxtaanee ci li muy yëngu tey nag dañ koy def ñaari partie ndax dañuy waxtaan ci viom wax ci social bi muy def bu ñu paree daal di dugg ci li nga xamante ne nii moom la ko ñëpp xamee mu ci li nga xam ne mooy jaay tissu te tissu nag nee naa la lépp lu muy jaay qualité la ak quantité te day jël picc mi yéeg dem fu sore sore andi ko te bàyyi nag ci li muy jaay ci qualité quantité bàyyiwu ci kenn góor jigéen lépp loo xamante ne da nga ko soxla ci wàllum sañse rek boo ñëwee fii ci global textile di nga ko fekk baal ma jox ko ñu nuyoo ñu daal di waxtaan ci yu bëree bëri tey nag bàyyi ci point yu bëri lañ fas yéene waxtaane ginnaaw bi nga nuyoo suñu mbokk internet yi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Khass TV di nuyu ñëpp di la nuyu Mira di nuyu waa àddina di nuyu waa Sénégal bàyyiwuñ kenn mag ndaw kilifa diine góor jigéen bàyyiwuñ kenn di am kontaan seen teewaay fii waaw di leen sant bu baax nee leen bisimilah fii seen kër la waaw. tey nag Baye li ma bëgg a xam mooy fan la global textile sosoo xanaa question boobu jaaxal na la de. waaw question moom dama si am kontaan pour mun see tontu ndax global textile dañoo nekkoon jeune marchand ambulant la ñu woon waaw du liggéey mu nekk ndaw loo xam ne bàyyi ma woon dara waaw di ko lancer sama mbokku ndaw yi ñu mun a fexe bay seen réew parce que fii lépp am na fi Sénégal mosuma tukki mosuma dem immigré pour mun a am dara loolu moo tax may lancer message boobu pour ndaw yi ñu mun a bàyyi xel seen réew buñ góorgóorlu lu ne mun nañ ko see am soobee yàlla. global textile damay xool ci at yi nga xam ne moom laa liggéeyee parce que place yi boo xoolee bu nga xoolee image yi produit yëpp la ñuy jaay ci produit yëpp ñuy jaay na ci li moo tax ñu tuddee ko global textile bi day signifier tissu waaw. waaw tur bi activité bi moo ko joxe ci activité bi nga xam ne moom la ñuy liggéey moom moo andi tur bi mais pas nekkul dafa ñëw suñu xel nekkul tur bi jiitul place bi jiitu tur bi waaw li place bi liggéey waaw te waaw parce que man menuisier laa woon Mira. menuisier mel na. waaw menuisier laa woon bant liggéey naa si lu ne moo tax àdduna boo doonee ndaw bul bàyyi amal métier boo amee métier ba pare doo ko xool leneen mu demee ba jaaxle mun naa delluwaat sama métier. parce que maîtriser nga menuisier bi nga xam ne moom nga doon. maîtriser naa ko te it mun naa si lu ne ba may bàyyi sama yaay laa si defaral lal doog a arrêté waaw moom laa si defaral lal ak bàyyi waaw. nga xëy nag ni xaaral ma daal daw dugg ci njaayam tissu lan moo la dugal ci njaay tissu. njaayam tissu sama waajur bu góor waaw menuisier bi dox na xam nga ak jamono boo doonee taaw da ngay bëgg a kut koo kut am loo téye pour mun a dimbale parents yi. waaw loolu bokk na si li ñu gën a boole si business ak moo xam naa mu bokk suñu destin ma dugg si mu mel ni dama see bokk waaw loolu duñ ko see gis waaw. macha allah Baye Assane am na ci tur torop ci global textile sànq dama la laaj point nga dugg ci sa wajur bu góor parce que dama ni la lan moo la dugal ci jaay tissu nga dugal ci sa wajur bu góor. waaw sama waajur góor danoon romb fii suñu benn xarit Makura ak Bado. maa ngi leen di ñaanal suñu doon defal leen jàmm waaw romb waxtaan ak ñoom ne dama leen bëgg a boole sama benn doom si laa ñëw commencé ànd ak ñoom di jàng dama métier bi nekkul dama tëb di nekk dama ko tarbiyu jàng naa ko pendant 4 ans yàkkamtiwu ma si te it maa ngi xaar xëy na bu ñëwee moo tax tey ji ma mel nii waaw. relation Baye Assane ak artistes yi. artistes yi moom yàlla moo boole ak ñoom ak Sëñ Fallou ndax ya ngay gis artiste bi joué clip bëri na clip yu bëri mi ngi daw global am na si dugal na si loxoom produit tissu yi bokk si sponsor tissu yi ba mu jàll artiste bi am ndam ñun dañuy gisee artiste boo xam day dem dañuy ànd ak yow pour mun la pousse ba nga xam ne lépp ubbeeku na ñu toogaat kon ni suñu yoon waaw. bari dañ ma dee ñu ne ma Baye Assane borom global textile day dox ci social. waaw c'est normal parce que boo jógee fu métti. soo gisee koo xam ne am na fitna wu àdduna da ngay ànd ak moom ci loolu parce que si li mu jógee moo tax waaw.
social bi ndax dafa am ay activités yoo xam ne pare na ko pour defal ko jaami yàlla yi nga xam ne ñoom la fas yéene dimbale. waaw social bi su ma sañoon day gën a yaatu waaw day gën a yaatu day lépp li nga xam ne muy suñu moyen bopp muy suñu doole bopp ñu war ko mën a jël di ko jàppale ay nit parce que tabaski bu jotee dañ ci góorgóorlu lu ñu mën te yàlla tax te sutura parce que ñaareel bëgguñu woon sax mooy doon loo xam ne dañ koy def ñoo xam ne si sutura dimbale te yàlla tax parce que loolu xëy na loolu mooy màggal bërëbu global bi parce que ay ndaw lañ. mu nekk nag famille boo xamante ne ni ñoom it ay ndaw rek ñoo fi nekk comme ni nga ko waxee waa Global Textile nangoo liggéey ti teel a xëy te guddee wàcc laa leen tudde accu dañuy daal dugg nag ci li nga xamante ne nii moo waral tur bi waaye muy fan Global Textile la yan tissu lay jaay qualité yi fi nekk ak quantité ak fan la waa Global Textile di dem di jële jee seeni tissu foofu la ñuy daal di dugg ba tey bu leen fàtte ni mbokk internet yi ñu ngi fii ci biir Global Textile bàyyi nag dañuy daal dugg ci tissu yi nga xamante ne ni kenn ku ne xam na ne jigéen soo ko waxee wax sañse te gis nañu xëy na peut-être corona bi tëjoon na yu baree bari lënt na yu baree bari waaye fi mu toll nii lépp ubbeeku soirée yi tàmbali na sañse yi tàmbali na tissu yi fan la toll ak yan tissu ñoo génn ci moment bi ñu toll te kenn ku ne xam na ne tamit tabaski gaa ngi bëtt di ñëw de baay. waaw moom tabaski moom yàlla dafa def moom maîtriser nañ ko waaw dañuy tàmbale Korité bi la ñuy tàmbale jóg ak tabaski bi parce que boo xoolee ren tabaski ren li ko ëpp brocart mbasin soit Paris bu dee góor ñi mbasin bi ak am nañ fi ay tissu góor yu rafet yoo xam ne wàccee nañ ko pour tabaski bi ñoo ñi nga xam ne dañuy bëgg lu ñu lakkee am nañ ci ay val crossis am nañ ci bordé yu rafet yoo xam ne yëpp pour maam préparation tabaski bi bagage ñëw na ànd nañ bagage waaw maam place bi taf nañ ko bagage taf ba daa nëbb taaru place bi waaw pare nañ waaw. Cheikh waa buñ xalaat rek taf nañ ko bagage waaw. Cheikh dafa mel ni waa Global ñoom pare nañ tabaski gi avant parce que nag nee naa la boo amee ay clients yoo xamante ne ni da nga leen a bëgg a satisfaire ñuy dem di ñëw di indi keneen ak keneen da ngay daal di daw rek daal di leen wutal li nga xam ne ñoom lañ bëgg comme nag ñoom pare nañ tabaski gi nag dañuy daal di des si jigéen ñi ba tey rek balaa ñu dugg ci góor ñi nga wax ñu tissu yi nga xamante ne ni ñoom nga indil jigéen ñi ñu fas yéene cee sañse ci tabaski bi wala sax avant tabaski bi ndax xam nga ni jigéen daa bëgg sañse te tout le temps moom day fas yéene ñëw fii ci Global di jënd lii moom mooy ban genre tissu. kii bordé la bordé bi produit Global Textile la yi suñ produit la waaw. fii rek fii laa ko waaw yii suñ produit la parce que bordé bi bu dee téer bu saay-saay da koy découper yëpp da koy découper waaw bordé autriche la am na ay couleur gis nga orange bi bu la neexee da nga koy booleeg mbasin waaw da nga koy booleeg mbasin waaw coppati ko 2 tons mbasin nga koy boole nga xam ne di nga ko mën a orange mu doon ay 2 tons lay doon gis nga ay motif la moom dañ si am tout le temps dañ si wàccee lu mat 10 différence wala 15 motif différence mais ay fond blanc lay doon mais yaa xool après loo si créé gis nga moom ay motif la. waaye dafa mel ni li yaakaar naa ne prix bi warul mën a cher de ak Global rek. 5000. lan mooy jot 5000 lii Cheikh xanaa booy dem da ngay jëndaa nday soxna. gis nga ah waaw moom mètre 5000 lañ koy jaay am na si ay motif yëpp. am na ci produit yëpp waaw ñi nga xamante ne nii ñoom ñi ngi jëm ci mariage yi war a mën a sañse war a mën a def hôtesse lii bu la neexee sax mën nga ko jënd bàyyi san def koy hôtesse bu la neexee da nga koy coupé def ko hôtesse moom rafet na si moom mag da koy sol xale da koy sol bon léegi ñu wàcce woon brocart lii mooy brocart lycée bi dañ ko wàcce yi tamit arrivage bi bees gis nga arrivage bi bees moom cherul moom ñu ngi koy jaay mètre 2000 lii 2000 lay jar 2000 lay jar mooy sànq li ma doon wax nee naa la soirée yu ubbi na te xam nga yii nii tey boo ci defee sa robe bu ne muut le 12 baa ngi ñëw yeneen ak yeneen a ngi ñëw ah. waaw kay gis nga moo fi mi ngi nii simple na te aussi tam rafet na blanc bi yéen dafa oyof da nga koy mën a sol parce que li tax ñu wàccee ko qualité bi tàngoor bi ñëw na ñi nga xam ne dañuy dem soirée yi mën nañu am problème parce que tàngoor bi ñëw na gis nga moom dafa double boppam te glissé la te neex naa sol waaw. kii nekk na maître boo xam ne fa choix yi boo itam dañoo indiwaat waaw nee naa la dañoo pare yëkkati ko bu baax a baax pour sama gars yi gën ko gis. ñoom bëgg gis nga choix yi am na fi ay motifs différence parce que yenn saa nga gis kuy bëgg choix mais du xam te bii qualité crêpe bi la da nga koy mën a sol tàngoor day boo xoolee day mel ku dugal coton te crêpe la gis nga waaw te prix cherul mètre 1000 francs rek
man damay rus di laaj prix bi ndax su ma laajee prix bi liñ may wax ak la ma koy yaakaar gàcce damay rey bii tam beneen motif la. yii moom la ñuy ñëw grand boobu tunique yi moom am na fi ay couleur différence 15 couleurs différence ak 15 couleurs différence moom lay doon blanc bi moo nekk nii waaw blanc de lait am na soie Paris yi am na ay soie Paris waaw. gis nga yii la ñuy ñëw balage. waaw gis nga ay balage ay robe moom booy mu dañ si ñëw lu rafet parce que saa nga gis nit di ko sol mais doo xam kii fu muy fan lay jëlee lii mais lépp mu ngi ci global couturier yi dañ fiy ñëw ay couturier yu mag ñoo xam ne ay kilifa duñ tudd seen tur gis nga waaw dañ fiy ñëw di jënd en gros waaw gis nga verte am na ay soie Paris daf ne bañ jug ci situation yi bañ jug fii seen yaram daa tàng te dañ fay am ay bagages yoo xam ne yu rafet yu yomb yoo xam ne moins cher soie Paris yi gis nga soie Paris noonu bii soie Paris la bii da nga koy mën a sol boole ak brocart bi waaw am na benn brocart tatouage boo xam ne mi ngi ñëw dafa xaw a am retard mais incha allah rek gis nga soie Paris gis nga soie Paris am na 15 couleurs différence am na ci 15 couleurs différence non safra 27 couleurs différence moom lañ si am mais da du xaj si image yi moo tax parce que li nekk global yëpp mënuñ ko waaw xaju si tin bi li def ci nag ba xaju ci tin bi moom it couleur baa ngi nii beneen couleur la ba tey waaw baax na moom da ngaa bëgg mu wane bii gis nga waaw kii tissu góor la super 100 2 tons la moom ñu ngi en global ñu ngi koy jaay 4000 francs waaw baax na francs lay def daa gisoo boo xoolee ñag yi ñoo koy gën a ñag xam ne ñag yi dañuy mën sañse ñoom dañ koy xam gis nga ak masque africain yi dañ koy sol gis nga te li couleur yi sax dafa rafet couleur boo soxla am na fi am na couleur boo mën di soxla maa am na fi gis nga moom 4000 francs lañ koy kiyal waaw 4000 francs moom 4000 la lay taxaw gis nga non mira di booy seen yaram day tàng gis nga xool liñ ma andil leen ko genre Chanel lañ ko liggéey ko motif nga xam ne day am tatouage gis nga day am poète ba pare original la poète bu nekkul poète bu dëñ te du def dara gis nga du def dara lu la neex nga koy mooy li may wax nee naa la qualité ak quantité fii nga koy fekk ndax xam nga ne nag bu dul woon qualité am na ñoo xam ne boo dugalee poète yi booy fóot di ko fekk ca paan ba ñu dañuy xool bagage boo xam ne day rare ñu andi ko suñu client yi pour ñu mën a kontaan pour ñu mën a gis seen bopp ci li nga xam ne moom la ñuy gis na waaw am na si couleur yëpp am na fi gris bi waaw gis na am na couleur yëpp gis na moom am na couleur yëpp daal en tout cas daal global loo mënti soxla mi waaw li ñuy lakkee xar bi waaw mi ngi nii dañoo pare seen borom kër yi pare waaw ñu ngi nii xam nga kon vaal ak xartum lépp a neex pour lakk yàpp waaye xam nga tamit bii nga daal def sa pojo xar bu baax taajale ko sa alaaji da cay daal di baax jigéen ñi daw leen ñoo global ndax nee naa leen tabaski bi dafa pare. moo nekk nii bii borodé brocart bi moom dañ ko liggéey gis boo xool dañ koy liggéey sa style brocart te lépp coton la amul daray nylon am na estrage gisoo bii dañ ko liggéey moom jour 2 phases bu njëkk ba da nga doon jënd val bordé jënd bordé teg ko mais bii dañ la ko liggéeyal jour du teppeeku yëpp non da nga ñëw def ko waaw lii yëpp pour mun a client yi mun a am mbégte mun a am kontaante loolu lañ bëgg gis nga am na ay motif yu raar sax am na ay gis nga mooy val bordé bi nga xam ne moom moo mujjee xew moom lañu wàccee. góor ñi nag léegi est-ce que duñu xuus dugg ci góor ñi parce que góor ñi xam nga tam bu ñu leen joxee bii nga xamante ne nii da nga def sa 2 tons tam da nga leen defalaat yeneen yoo xam ne ñoom it dañ parce que si lañ bokk nee naa la global bàyyiwul kenn ñëpp la fi nekkal te ginnaaw nag ñëpp la fi nekkal góor ak jigéen ñëpp a ci am wàllu bii mooy ban baax na ba mu sotti. ay tissu góor la moom 100% coton la di nga ko mën a sol gis nga double qualité lañ ko liggéey di nga ko mën a sol tàngoor di nga ko mën a sol seddaay ba pare neex na si yaram nekk loo xam ne day tal parce que tàngoor bi mi ngi ñëw am na ay motif waaw rouge bi tamit am na boo si gisee am na ay couleurs yu bëree bëri yoo xam ne di ko mën a sol yi bu la neex da nga ko def 2 tons daamine bu rafet waaw gis nga moo nekk waaw gis nga am nañ si mbasin
machine Suisse gold mu am waaw pour góor ñi comme Getzner gisoo. xam nga tabaski bi moment bi muy ñëw day fekk ñu dugg ci tàngaay bi xam nga boo laalee lii ci tabaski bi day boo demee boo solee sa Getzner bu ni muut sol sa Suisse gold bu ni muut dem julli sa 2 rakk wala sa 4 rakk boo ñëwee boo laalee bi ngoon gi ànd ak madame dem baal di genre Cheikh Diop gi àq wala nga dem ko ñoom Doudou wala ko ñoom Omar baal leen àq lii da ci baax waaw xoola verte bi. suñu machine global moom Getzner yóbbulewu ko dara. xaw a baax. waaw moom Getzner yóbbulewu ko dara Getzner yóbbulewu ko dara moom yóbbulewu ko dara. gis nga moom Getzner yóbbulewu ko dara la yóbbulewu ko am. tey wax la client ko di woote. parfum man ma jaaxal damaa bëggoon wax parfum fi muy jóge mais daa mel ni tissu bi moo am parfum li comme guerre. mais moom Getzner yóbbeewu ko dara. moom 100% coton la ba pare qualité Getzner lañ ko liggéeyee moom dañ ko doon jaay en 8000 francs comme ñu ngi nekk si en promo global textile ñu ngi ko jaayee 5000 6000 francs lañ koy jaayee. comme Getzner qualité bi baax na te aussi tamit ñeme nañ ko gisoo. moom dafa nekk qualité boobu ñun ñoo ko liggéeyal suñu bopp waaw qualité bu baax na aussi tamit ñeme nañ ko waaw. xam nga tam boo jëlee yi daal di sañse am na yoo xam ne tam yendookaay la lu ci mel ni ñoom wisse yi nga xam ne gars yi dañ ko jël di ci def ay garaam bu vax yi nga xam ne gars yi dañ koy jël ñoom it di ko def ay toq tay baas xam nga voile yaa ngi fi yeneen a ngi global yoo xamante ne nii mooy li nga wax sànq rek lu duf ci nit ci chaque année événement jotee dañuy am bagage yoo xam ne dañ koy def en promo comme lu mel ni tissu góor 2 tons yi. kon daal global sax léegi moom yemut ci jaay la may la lebal la dalay defal promo nga yóbbu. gis nga yii. li tissu góor la. tissu góor te ñu ngi koy jaay à mètre 1500 parce que ndimbal njaboot ñun ñëpp lañ fi nekkal 100 francs sax boo ko amee bu ñu sañoon nga yóbbu li nga soxla gis nga. et tissu góor la tamit qualité coton. boo leen laalalee mbasin bi. ngoon gi mun nga leen defal bi ñoom it ñu ñaw ko lu oyof waaw xool bi. moom rafet na te aussi tam raar na andi ma bële andi ma benn bi ñëw barki démb. am na si rafet yoo xam ne ay niveau ay bagages yu raar la te coton 100% la. andi yooyu mu gaaw amat. neex na sol daal maanaam ni poche bi di oyofee ci jënd bi noonu la neexee sol tàngaay bi du la sonal dëgg la. maa bu la bitig mi nax. te yii ñu ngi si en promo ñu ngi koy jaayee mètre 1000 francs. waaw 1000 francs tissu góor la. waaw gis nga am na ay motif gis nga le mètre 1000 francs lañ koy jaayee. waaw lépp numéro njaboot la bokk lépp si ay numéro njaboot la bokk gis nga moo xool bi gis nga. non am na fi. ragaluñ loolu ragaluñ loolu. nga damay bañ image bi gars yi dañ koy kii nga daal di seetaan woote. di lijjanti bula bi ñun la jeex na mënta ne. ndax global bàyyiwuñ dara. lépp li nga xam ne moom la client mun di soxla. ñun ñu ngi fi dañ lay mën a taxaw. ak foo munti nekk ci àddina mun nañ la livrer sa bagage nga jot. waaye nag dégg naa da nga naqaree jot. dañ lay woo di la woo duñ la jot. lan moo tax gars yi buñ lay woo pour bëgg seen commande yi di gaaw duñ la jot. man sànq dama la woo ba sonn. loolu moom dañ koy jéggalu. waaw loolu dañ koy jéggalu ndax tey jii si tey nit ñi rek laa nekk. waaw si tey nit ñi. ndax boo seyoon ku si nekk di nga bëgg a seq moom li nga bëgg. waaw ndax xam nga ñaan mu nangu la rek moo sonal borom mais gënaluñu bu seyoon ñëpp la ñuy jot téléphone message bu ñëw ñu liir ko moo tax dama koy jéggalu yenn saa nga gis ku la si mere moo tax dama koy jéggalu bu baax a baax du suñu kii du luñ bëgg. waaw buñ seyoon ba am képp ku ñu envoyé message ñu liir ko. képp ku ñu woo ñu mën a décrocher daa fekk bàyyi benn nit la. mbaa xam nga ni boo lakkee yàpp wala fajar gi boo yeewoo ba sangu ba pare ba ndékki dangaa war a lal darab boo xamante ne ni amul fenn. Baye Assane bàyyiwul darab ndax nee naa la indil na leen darab yoo xamante ne ni coton la 100% coton du la sonal ci dara dangay lal pili ya taxaw monsieur bu jógee jàkkaja bu ñëwee fekk lal bi tarkala macha allah te couleur yi njëkk a rafet bàyyiwoo dara de. xam nga global. ñun bàyyiwuñ dara li ay drap la boo gisee may la global lépp lay jaay nekkuñ benn produit la ñem li ay drap la
drap yi ñu ngi koy jaay en promo 3000 francs moom 3000 lañ koy jaay drap double la coton la njëg naa yaatu na te neex naa tëdd waaw loolu mu ngi ci biir ko bu la drap yi. mais moom mu gàddul ma ay couvre-lit damay wax pareegu moom mu indi ay couvre-lit tegal ma. gis nga yii ñu ngi koy jaay yii double la te double face bu la neex da nga koy lalee côté bi bu la neex nga lalee côté bi ana blanc bi. amul dëpp ak dippi waaw moom it ñu ngi koy jaay cherul ñu ngi koy jaayee 13000 waaw 13000 lañ koy jaayee bu dee da nga soxla en gros demi en gros am na yu blanc waaw am na yu blanc am na yu couleur différent moom deux faces gis nga blanc bi boo ko dëppee da lay jox rose blanc bi boo ko dëppee maanaam da lay jox couleur bu rose moom boo ko dëppee waaw da lay jox rose boo ko dëppee nii mu jox la beneen couleur. bu la neex da nga koy lalee nii bu la neex la ba pare kii rek coton la bu la neexee mën nga ko jël di ko tëddee waaw moom neex na si yaram tey nooy na tàngoor wi waaw mu ngoog waaw lépp ci global waaw lépp nekk nag foo xamante ne nii tarkalla macha allah mooy li ñuy wax rek liñ naan li duf ci cin bi xajul li duf ci nag bi xajul ci cin bi dañuy daal di jël li nga xamante ne nii rek dinañ ci mën a satisfaire waa gol booy yéen pareegoo leen daal pareegoo leen. doyul ay val coton la mètre 600 la val coton mètre 600 la xam nga ñoom dañoo bëri problème gis nga val coton la mètre 600 la. parce que da ngay dugg ci benn kër événement yi nga gis ni gars yi famille bi dañuy ote su seen ay val yu rafet daal di koy toog ñoom it daal di recevoir li nga xam ne moo di yàpp ba ca laax ba wala leneen ak leneen nga daal leen indi li nga xam ne moo di val. ñoom dañ ko créé en général 2 tons sax la doon am na fi 2 tons am na ay val différents mais ça veut dire daal ñoom dañ lay li tax ñuy joxe bagage dañuy wan ne ñun am nañ lépp loo mun di soxla ci biir muy tissu nga war a mun a def commande nga gis benn tissu mu neex la si internet bi artiste sol ko wala ku mun di doon boo ñu ko envoyé global 24 heures ñu liggéey la ko bu soobee yàlla. waaw loolu moom mi ngi biir waaw mi ngi si dépôt bi lépp loo mun di soxla rek ñu livré la ko. instant yi pare nga bàyyi mais nag xanaa nag yàgg nañ di ko laajte yàgg nañ tamit di ko wax ñi nga xam ne ñoo ñooy seetaan ci internet yi mooy bàyyi tissu yi fan nga koy dem di jëli jee. waaw tissu dañ koy man damay xool suñuy client fu ñu gën a jublu ren année bii fii lañ gën a jublu si tissu ñoom la ñuy demal ñun duñ topp suñu bëgg client bi la ñuy topp waaw bu client bi tey bu ñu jàppee ni ñoom tey Dubaï moo leen arrangé global day dem Dubaï def si lu mu mën bu ñu jàppee ni Chine wala Inde wala fépp ki nga xam ne mooy tissu mi ngi fa jàpp nañu fii bu ñu demee client nañ kontaan ñu dañuy dem jëli ko waaw. waaw bàyyi ma dara bàyyi ma 24 heures sur 24 day moom damay traîner ba xam naa su ma doon photo bay nekkee daa déedéet waaw loolu am na waaye bàyyiwul fenn fu mu xalaat ne war na ko mën a dem jëli rek waaw day dem jëli ji ko waaw moom mu décroché ko. mu nekk nag fi nga xamante ne nii Cheikh yaakaar naa ni fa la ñuy jeexalee dañu jeexalee ci xale yi ñoom ñi nga xamante ne ni ay xale lañ te saa yu leen ñëwee da nga leen di fekk ñu nekk ci biir liggéey bi ñu nekk xale yu am jom te nangoo liggéey te nangul la nag torop bàyyi san. waaw xale yi moom dama leen di sant waaw di sant damay sant bu baax di sant sama waa kër waaw di sant ñi nga xam ne ñoom laa bàyyi sama kër di sant samay waajur waaw xale yi nga xam ne ñu ngi ci biir global di jàppale waa global textile aw ma seen fay waaw aw ma seen fay ndax ñi lay xëyal di la guddil di la bëccëgal mënoo leen fay déedéet waaw dama leen di sant te yow dañoo jàpp xam nga liggéey entreprise day métti yenn saa yi bu naqari lool te du ma si gis kenn découragé bu neexee duñ ko sax bàyyi xel moo tax aw ma seen fay dama leen di ñaanal ci kàttanu yàlla ak suñu borom ak yaakaar gi ma yaakaar Cheikh Fadal Mbacke suñu borom def leen milliardaire waaw may leen xéwal ku si nekk am li ëpp li ma am ci barke Mouhamed ba nga xam ne day doon sama fierté day doon sama titre waaw loolu laa bëgg. laaj la loolu d'habitude li may faral di jaar ci place bi dafa bëri mais saa yi ma fi jaaree du ma la fekk ñoom kese laa fi fekk te ñoom boo leen fi fekkee day mel ni Baye Assane mu ngi ci biir place bi kon confiance bi dafa am sa diggante ak xale yi. waaw parce que ñoom ñooy sama patron. waaw loolu moom am na ñoom ñooy sama patron ñoom bu dul ñoom duma fayeeku bu dul ñoom duma am moo tax lépp lu ma mun ñemee ma def ñoom lu ñu yëgul daanaka kër gu ne day am jëwriñ waaye ñoom ma jiitu waaw ndax li fi nekk man xaw ma ko man li ma am mooy terrain bu nekk si biti dem di sàmm leen client ñëw loolu laa si am moo tax aw ma seen fay waaw ku si mel ne Omar jàmbaar la Sëriñ waxi nopp jàmbaar la mama
mooy jàmbaar la amat ñëpp amat ñu nekk ci kees amat ñaari amat Dramé fi ne xam nga ñaari amat fi nekk ci plan bi waaw ñaari amat fi nekk moo tax moom aw ma seen fay non Mira ñi nga xam ne dañuy liggéey biir Global Textile maanaam sëñ Fallou rek laa nii bàyyil waaw dama daal su ma sañoon bu si kenn du gis lu mu ragal su ma sañoon ñun ñëpp dañuy doon milliardaire si barke Cheikh Amadou Fadal Mbacké ndax gor dafa jafe waaw doon nañ gor jàpp nañ te découragé wuñ te yaakamte wuñ dara seen àdduna te ndaw lu mel noonu man kooku dama lay bàyyi xel waaw. Di nuyu ñëpp di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi di ñaan seen site bi ñu koy dégg fu ne mu dem ba doon si ay télé si nangami pays képp ñu pays bi ñuy connaître si àdduna rek xaas si bi dem fa waaw loolu moom maa ngi koy ñaan ci barke Cheikh Amadou Fadal Mbacké di ñaanal suñu waajuru Cheikh Mouhamed Fall suñu borom woyofal yan bi yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ci barke Mouhamad di ñaanal sama waajur bu jigéen di ko ñaanal suñu borom yokku fan bi yokku wér gi ci barke Mouhamad di ñaanal waaw fekkee ñëpp di ñaanal suñu waajur bu jigéen bi nga xam ne daa teel a laaku Fatou Manga yàlla na suuf si kawam waaw ci àjjana ci barke Sëñ Fallou Aw Bousso waaw. ñu jaajëfal moom it bu baax a baax ki nga xam ne nee naa la moo di borom Global Textile Baye Assane Fall taalibe Serigne Fallou Mbacké boobu nga xam ne moom it ba mu jàppee ba tey bawul ndax loo wax mu envoyé la message wala mu war a téléphone ne la Mira doo ñëw xool wala Mira lii Mira le man ak moom petit la ba grand kon yàlla na yàlla yokku yàlla na yàlla jàmmal li nga bëgg ci Global yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal may jaajëfal bu baax a baax équipe technique bi nga xam ne ñoom it ku jóg ñu jóg yàlla na seen jàmm yàgg kenn du yéen ba beneen yoon ak keneen ka ñuy seetiwaat jaajëf